Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmmoo ci xibaar lundi 25 septembre Serigne Abdou Mbacké di maarawu Ousmane Sonko moom mii di Serigne Abdou Mbacké yëkkati ay révélation rek yu waayu triste daal di koy wax ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom mii di Serigne Abdou Mbacké ma ngay xam le ne tabaski 2023 bii ñu génn am na nit ku ko seet si daal di koy jox 5 millions ne ko joxal ma ko Ousmane Sonko rek donte mun maa yegg ca moom waaye it kenn nit ñëwaat na daal di koy jox 5 millions rek ne ko joxal ma ko Ousmane Sonko maa ko jàppale ci tabaski gi rek mooy 10 millions waaye it keneen rek daal dinay ñëwaat daal di koy jox 10 millions daal di ne ko sëñ Abdou Mbacké joxal ma ko Ousmane Sonko maa ko jàppale rek ci tabaski gi loolu daal di nekk 20 millions moom sëñ Abdou Mbacké mooy wax ba tey waaye it jeexagul ndax keneen daal dina ñëw rek daal di koy jox fukki xar ak ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa jar njëgu 700 000 francs moom mii di sëñ Abdou Mbacké moo wax yi rek kàddu xar yooyu nag fukki xar ak ñaar la yoo xamante ne benn bu ci nekk mën naa jar 700 000 waaye mi ko moom mii di sëñ Abdou Mbacké ginnaaw rek ba mu annoncé loolu Ousmane Sonko rek daal di koy jox ay xaram ak xaalisam kii di Ousmane Sonko la ma ko wax rek dane ko rek da koy yóbbu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison bi jamono yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo génn àdduna rek ci combat bi ñoo ñee jox ko seen ay famille ak xaalis bi it nga daal di leen koy séddale kon rek loolu la sëñ Abdou Mbacké moo jël def xaalis boobu ak xar yooyu nga xam ne joxoon nañ ko Ousmane Sonko mu daal di koy séddale rek ñëw di doole jooju nga xam ne jamono yi dañ leen jaay doole ña nga ca prison ba ñeneen ñi ñàkk nañ seen bakkan kon Ousmane Sonko jëf ji mu def rek yombul ci doomu aadama mukk kuy def lii rek buñ ko dénkee am réew dina dëggal jubal leeral kon kii mat naa jotum réew ñuy ñaanal sëñ Abdou Mbacké rek yàlla daal di wëral ko daal koy guddal aw fanam waaye di ñaanal Ousmane Sonko rek yàlla na ko yàlla dénk réew mi di réew mu Sénégal rek bu dee nag moo gën ci askan bi ñu koy ñaanal jàmm ci prison si bi ko taan ba nga xam ne jamono yi fa la nekk ñëpp di ko ñaanal liberté kon Serigne Abdou Mbacké moom moo xam ne yooyu la révélation yu doy waar daal bi nga xamee ne ci tabaski rek daal nay encaissé lu mat 20 millions waaye ak fukki xar ak ñaar yoo xam ne rek dañ na ko woon joxal ma ko Ousmane Sonko waaye moom si Abdou Mbacké bi mu ko waxee Ousmane Sonko li mu wax mooy nañ ma ko joxal ñi nga xam ne mooy prisonniers yi nga xam ne ñoom lañ nekk ci kaso bi ak ñi nga xam ne rek dañoo ñàkk seen ay bakkan seen famille joxal leen ma ko ñooñu kon Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla may wér